بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على النبي الكريم. maa ngi leen di nuyu yéen yëpp su ma sañoon du ma mën a du ma wax parce que vraiment su ma bëggee wax ci Serigne Mbacké du ma xam fu may tàmbali du ma xam fu may mujjee lenn laa leen xamal mooy jour bi suñu jour la ñu Mauritaniens yi te ñu ngi leen ñaan ngeen continuer di ko def di ñu ko yëgal ñun tamit dañu bëgg a def journée yu mel nii Mauritanie ngeen def ci seen loxo ngeen jàppal ma parce que organisation bi yéen a ko xam ñun xamuñu ko ci côté Serigne Mbacké benn affaire laa wax ci affaire baatin xam naa ni am na benn bis ñu woo ma 6 heures ci ngoon vers 18 heures ñu ne ma sa yaay mi ngi hôpital ma laaj leen lan la ñu ne ma dafa paralysé ma jaaxle te jamono boobu seen bi du ubbi lu bari en tout cas daal damaa jaaxle dem wóoy Tafa Cissé ma ne ko na ma jàppale rek ba mu jàllal ma ci gannaaw parce que seen bi am na fu ma waxoon ni bu ma taxawee foofu dana ma seet Tafa Cissé ñu ma def loolu mu góorgóor jéemee def ko ma dem taxaw ci gannaaw seen Mbacké ubbi mu dóor ma dina xëcc ma sànni ma mu ne ma lan la maa ngi seen bi man damaa jaaxle mu ne ma lan la ma ne ko sama yaay dafa feebar mu ne ma ban feebar ma ne ko dafa paralysé mu ne ma loo bëgg ma ne ko damaa bëgg a dem foofu mu ne ma am naa xaalis xam nga ni ma naa la ko jox mais bu góor leneen ma ne ko damaa bëgg a dem foofu mu ne ma pour mu wér moo gën nga ñëw ci moom te du wér ma ne ko wallaahi Mbacké billahi wa taala mi ngi nii dem na depuis 20 ans maa ngi nii ci gannaaw damaa jékki-jékki les environs de 22 heures sama waa ko woon ñu ne ma foo ne may leen maa ngi tay ñu ne ma maire bi génn na hôpital may leen bu yéen a wax ni dafa paralysé ñu ne ma ah kenn xamal na la ñu ne ñu génne hôpital lii laa mën a wax te maa ngi leen jégalu parce que fu ma buggee wax ci sëriñ bi xaw ma fu may tàmbale xaw ma fu may romb bii ci wàllu baatin ci wàllu laaxir dafa am benn xale bu jigéen naaw bu feebar jékki-jékki rek ngumba mënutul gis dara waa këram ñu téléphone ma wax ko léegi benn taal bi sama bokk taal yi bu tudd Ablaye Fall indi ko bu mu ko indee mu ne ko gis nga kii mu woo am di jaay ma ne ko yóbbul ma ko Dakar fu ñu ko mënee faj ci Dakar faj ko suñ ko mënul faj nañu la wax fan lañ ko mën a fajee nga yóbbu ko foofu waaye ñu dem mënuñu dara docteur yi nee nañu mënutul wér ñu delluwaat mu woo ma ci gannaaw timis mu ñëw Mouhamed Yassine ñëw na Abdoulaye ñëw na mais malheureusement kenn mënu ko faj te loolu rek mu ma gën a ci àdduna su ma mënoo wax jooy na parce que moom xam nga rek du ma la mais def ku métti métti boo xam ne man si sama bopp bi ma jàkkaarloo remarqué naa ni affaire bi métti na ko te leneen ak leneen maa ngi leen di baal wax di leen wax jërë ngeen jox. fii Diourbel ci bis bu Cheikh Islam mooy Sénégal ak Congo sëriñ bi ku bëgg a xam Serigne Mbacké ne ñoom Mauritanie parce que ñun Serigne Mbacké génn na àddina 2005 tey ñu ngi nii ci 2025 di toog fii di leen wax Serigne Mbacké génn na àddina parce que tey ñu ngi nii di toog di wax mu ne di wax ne Serigne Mbacké ku mel ni moom dutul amati ci àddina ba yomb di yàlla comme naata wax bi parce que duñu lool duñu voyagé lu ma ci wax Serigne Salif Mbacké wax na ko Serigne Salif wax na Serigne Mbacké bu la defee kanam nga ne Rasulullah Mohamedoul Cheikh Mbacké, comme on l'appelle chez nous en Mauritanie, comme le disent les Wolof, malheureusement je ne parle pas Wolof, une unique personne que je connais, dont je considère, quand je vais chanter le louange de Serigne Mohamed Mbacké, j'ai dit
l'unique personne qui est encore vivante malgré ses 20 ans de disparition. Je n'ai pas beaucoup de choses à dire, comme je vous l'ai dit, mais je sais que Mohamed El Cheikh Beké est l'unique personne qui est encore vivante devant nous, malgré son décès. Nous sommes en Mauritanie, comme au Sénégal, fiers de connaître le grand Cheikh Mohamed El Cheikh Beké, et nous sommes, et je pense ici devant vous que la famille Cheikh Mohamed El Cheikh Beké a des défenses envers nous, chacun de nous a le plaisir de chanter le louange de Cheikh Beké, de Mohamed El Cheikh Beké, et je déclare ici devant vous que nous sommes en chant fertile devant ses fils, devant sa famille et devant l'honorable famille de Cheikh Ahmed Bamba. Merci, je vous remercie.